gane àddina ci 1922 ci dëkk boobu di Ngaabu Serigne Djily mu mel ni soxna Mbène doomi Serigne Touba la doy na sëkk waaye nag dafa am aw askan mu bokk am ñu mu bokkal am fu mu ganee àddina am fu mu jaar waaye bari ay jagle lool ci ay jikko yu rafet bala ñoo agsi foofu kan mooy soxna Mbène ci ñi ko seq Serigne Touba doy na sëkk waaye waajuram jigéen ak ñi mu bokkal ak soxna Mbène gane ak àddinaam akum jàngam. jërëjëf Cheikh Anta ñu ngi jaale bu baax sëñ si Baye Modou Mbaye Samb mu ko moom mu nekk yàlla doolu ko yërmande ak njëggalam. waaw Cheikh Anta soxna Aïssatou Mbacké de ñu gën koo xam ci soxna Mbène Ngaabu mi ngi gane àdduna ci atum 1922 ca Ngaabu tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru diggu tabaski sëriñ bi tudde ko sayyidatuna Aïssa radiyallahu anha mi ngi gane àdduna tamit bisub aljumaa gane àdduna ak soxna Mbène googu tamit am na yu ca xewoon ndax biñ demee yëgale ko sëñ bi ci njaareem dafa mel na ña ko doon yëgal dañoo waxoon a am nattable ci bis bi ñenn ñi ne alxames ñenn ñi ne ajjuma waaye biñ ñëwee wax ko sëñ bi dana tekk ab diir te suñ borom mi may xamal de xamal na ma ne bisub aljuma ci la gane àdduna daal di bind ci suuf ne nañ ko tuddee sayyidatuna Aïssa radiyallahu anha sayyidatuna Aïssa nag ku ne xam na ko ay jagleem ci lislaam ak ay taxawaayam loolu sax ñu ne Aïssatu ummul mu'minin mooy ndey julli ñi yonent bi wax ay wax yu bëri ci moom am na hadis buy nettali ne yonent bi di ci wax kenn ci soxnaam yi di ummu salamata naan ko laa tuzini fi Aïssata fa innal wahya lam yatini wa ana fi sawbi imraatin illa Aïssa bu leen ma mere ci Aïssa bu leen ma ci lor ndax wax yu gii di ñëw ci man di amul benn bis bu muy ñëw fekk ma bokk ak benn jigéen benn mbalaan ku dul Aïssa mi loolu yonent bi seere na ko ci moom am na faneen fuy waxee ne fadlu Aïssata ala nisaa ka fadli saridi ala sairi taam maanaam ngëneelu Aïssa ci mboolem jigéen ñi mu ngi mel ne tey bu ñu ko doon misaal comme nga ne mis wi ni mu dàq ci ñam yi ci façon ñam yi loolu la Aïssa gën a ci jigéen ñi loolu lépp ay xeeti jagle la yoo xam ne yonent bi da koo jagle na Aïssa li mu soloo ci ay hadis nag ëpp na lu mat ñaari junni hadis ak lu teg yoo xam ne moo ko nettali kon kooku yaakaar naa ay jagleem ak i taxawaayam ci diine moo tax Serigne Touba tànn soxna Mbène tudde ko soxna Mbène moomu nag mooy waajuru sëñ Modou Lo moomu gane àddunaam tamit bëri na ay xeexoo yu ci amoon ndax sëriñ bi wax nañ ne juróom-ñaari Muhammad la yabal Ngaabu ne nañ ko taxawee maanaam nañ ko tudd juróom-ñaari Muhammad yooyu mën nañ cee lim ku ci mel ne sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëriñ Mouhamadou Anta Bàcci Lo ak sëriñ Modou Lo Dagana des na ñett waaye jàpp nañ ci ñeenti ñii sëriñ Habib Mbàkke mi nga xam ne nijaay la ci soxna si doomi sëriñ Mbàkke Kajoor borom xam-xam ba at moomu ma ngi ko fekkoon muy jàng ca Ngaabu ca magam ci ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Jaxeer wax na ne moom ci boppam moo ko nettali ne man la ñuy noonu ma dem ndaam yëgale ko sëñ Daam Abdourahmane Lo te booba mi ngi ma fekk may jàng téere boobu ñuy wax daaliya téere loxo boobu ñu naan daaliya sëriñ bi digle na lépp loo xam ne nii rek dagan na ñu ray ko rek buñ ko amee nañ ko ca def wax nañ ne bis boobu sax ray nañ ca giléem moo tax waykat bi ne bisu ganeem ba sëriñ Touba béral na mbégam def na ca berndeel yu waar mbooloo mu neen Ngaabu te moom du ànd ci ay boosóor du ànd ci po loolaa waral mbir ma doon kiimaan ci waa Ngaabu mu wax ne mboolem lu ñu lottal ci daaba yu lew rey leen ko jox ko nit ña ngir wan leen ka feeñ Ngaabu xar ak bëy ak nag gëléem ak kooba daaba ju lew ci ab jullit nañ ko rey tey jox ko waa Ngaabu ginaar yi koppin yi naat ak ay pitax la fa ñëw la nit ña doon andi ñuy màggal borom Ngaabu loolu xew na fa wax nañ ne mboolem xeeti ñanaaw yi rek li ci bëri sëñ bi dafa digle la nañ ko fa rey ngir terale ko soxna Mbène moom nga xam ne moo gën a àdduna ca Ngaabu loolu yaakaar naa ak cër ak fonkeel ak jox dayo ki gën a àdduna mënut a weesu loolu soxna Mbène nag ñu ko meññi mën ngaa wax nag ne soxna Mbène Ngaabu bi nu Seexul Xadim doon na sëkk nga ne Seexul Xadim mooy waajuram waaye soxna Mbène Ngaabu di doom ci soxna Faati Xujja soxna Faati Xujja di doom ci sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Mbàkke Kajoor mam balaay sa mam maaram nga xam ne moom sëriñ Mbàkke Kajoor mi ko jur moom Mamadou Anta Sali nga bokk Balla Aysa
kon day mel ne Serigne Touba moom waayu juróom la waaye tamit nijaayam la. ndax moo waayu juróom bu jigéen ñoo bokk baay. moo tax waykat ba ne moo gën di mbokk ci baayam ab juddoom dafa set daa may nijaayam di baayam soxna Mbène Gàbbu kon day mel ne Serigne bi nijaayam la waaye waayu juróom la. moo tax mu ne noobalu Mbàkke la mooy kër Balla Aysa bu wér baayu ci nàmp ci nan xam soxna Mbène Gàbbu ndax Balla Aysa maam la ñaari yoon ci moom. maam la ci côté waayu juróom bu jigéen. maam la ci côté waayu juróom bu góor. ndax soxna Faati Xujja sëñ Mbàkke Kajoor maam Balla Aysa soxna Mbène Serigne Touba Mamadou Anta Serigne maam Balla Aysa te yaakaar naa doomu Serigne Touba yi moom lañ ci xam koo xam ne nii waayu juróom bu jigéen Mbàkke la sant. soxna Mbène ba tey ne soxna Faati Xujja ne sëñ Mbàkke Kajoor ne Faati Balla Jóob ne sëy na bu ndaat ne Sëriñ Xujja Kumba ne aale sene ba gay ne démb bi te ni maxtaarum ndaam Sëriñ Xujja Kumba xam nga ko ak gay dal ak sëy baay buñ jàllee ba tey nga ne soxna Mbène Gàbbu ne soxna Faati Xujja ne soxna Aan Jóob na suñ kokki Ahmadu soxna Aan mi nekkoon déqali doon borom xam-xam bu mag soxna suñ kokki Ahmadu soxna Aan moomu Maxtaar Sàmba Ndikraajo moo ko jur Maxtaar Sàmba Ndikraajo Masamba Faa Xujja Masamba Faa Xujja Maxtaar Maxtaar Sàmba Ndikraajo moo jur soxna Farmata Diop mu jur sëñ Modou Farma. waaw Maxtaar Sàmba Ndikraajo moo jur Sàmba Farmata. moo jur Sàmba Farmata mu jur sëñ mu jur soxna Farmata Diop mu jur sëñ Modou Farmata ak sëñ Abdou Lakram ak sëñ Abdou Lakram. Maxtaar Sàmba Ndikraajo moomu tamit mooy maam sëñ Abdou Samar Sow bi nii. sëñ Amsa ak sëñ Saliou Ambassa. ndax Maxtaar Sàmba Ndikraajo boo ko waxee ne Umma Diop ne ma xujja umma ne Màggat Touré ne soxna mooy Bousso ne sëñ Abdou Samar. ndeysaan. Maxtaar Sàmba Ndikraajo ne Umma Diop ne Mor Umma ne Faati Xari Touré ne sëñ Moustapha Mbacke mii di xalifa Mbacke Kajoor. Maxtaar Sàmba Ndikraajo ne Mor Umma ne Umma Diop ne Mor Umma ne soxna Aminta Touré ne sëñ Saliou Mbacke ambassadeur ñu bëri ci waa kër sëñ Tuubaa foofu lañ jaaree ci Maxtaar. ndeysaan. kooku mooy maam yi soxna Mbène. ndeysaan. ba tey nga ne soxna Mbène Gàbbu ne soxna Faati Xujja ne soxna Aan Diop ne Saasum Diop ne Samba Fa Binta ne Mënumbe Seneba ne Ngura Dank ne Dank Penda Bindu ne Ngura Ayib Ngura Ayib ak Samba Ayib ñoo bokk ndey ak baay kon moom ni mu sëtoo ci kokki dafa bëgg kon soxna si kokkee ko si ak ndaam ak maaram kon loolu yaakaar naa doy na ab juddu bu rafet taaw askan dafa am solo dëgg la aw askan li tax waxtaane ko am solo day tax nga xam yow yaay kan dëgg la te Seydina Omar wax na ne ta'allamu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arhamakum na ngeen jokk seenu bokk waaw li ngeen xam lu seenu bokk lu ngeen ko mën a jokkee waaw lu ngeen ko mën a jokke looloo tax xamle ak bokk dafa baax te kokki day askan wu barkeel askan woo xam ne ci xam-xam la ngeen xamee ak ragal yàlla ak jàngale ndax Maxtaar Ndumbe Jóob moom mu sancoon kokki moom Maam Maaram Mbàkke bokk nañ jenn daara daaree Maam Masamba Caam ci Jolof ni ko sëñ Musaa Ka nettalee ci téeram boobu di Miraat Ulil Absar bi wax Maam Maaram ab juddoom ak am njàngam dana ta'allama al-Qur'aana waxta sixari wal ilma min waalidihi fil kibari wa ba'da sar tahala taaliban luqaat wal fiqhi min Masamba Caam zil hibaat wa nahwa min sayyidina al muxtaari al aalimi al kukkayizil anwaari nee na Maam Maaram mi ngi jàngi xam-xam ci baayam jàng alxuraan tamit ci baayam gannaaw bi nag laxas na dem jàngi luxa ak fiq ci Maam Masamba Caam gannaaw ba bi mu defee loolu ba noppi nag mi ngi jàngi naxwu ci Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ne moo sañ ci kokki Maxtaar Ndumbe Jóob moom nag wax nañ ne biñ bokkee ne ci daaree Maam Masamba Caam jàng alxuraan ak fiq ak xam-xam ba noppi dafa laxas dem kokki jàng fa naxwu grammaire arabe bi ñëwee lañ wax ne ci la ko jàngal Maam Maaram bu ko jàngalee nag ci la ko Maaram waxee la ko barke Mbàkke ak coowal topp na Maaram Mbàkke waaw topp na Maaram Mbàkke ci la ko Maam Maxtaar Ndumbe Jóob wax loolu kon kooku mooy maami soxna Mbène Maam Maxtaar Ndumbe Jóob nga xam ne Serigne Touba seere na ci moom ñu dem ci géej gi jaar na ca barabam ba ca kokki as-sayyidul muxtaar kaana fi samini sayyidu kullu man kaana fi abdillahi taala al kajoor yi mu ne Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mooy sangub képp ku mu fekk noonu jamono ci suufus Kajoor loolu yaakaar naa doy na ab seere te Sëñ Tuubaa ko seere kon soxna Mbène daal ci gàttal ndeysaan mi ngi noonu ñoo ko seq ndeysaan jërëjëf sëñ Jili su la neexee kon nga ni soxna Aysatu Mbàkke muy réew mi